ki ñuy waxtaane tey nag moom li may wax rek dañoo mel ni péri jamaa kuñ ci waxtaane nga ne kii moo dàq ca des ndax ay ngëneel ak ay rafet ak ay lu ñu ko beral yoo xam ne day mel ni moom dong rek kii ñuy waxtaane tey moom bokk na ci ay rafetal saaba boo waxtaane ci àdduna bu dul moom la saaba ba jëfoon nit mën na koo bañ a xam nit mën naa dugg ci lislaam ba faatu du xam li Abubakar defoon du xam lu Omar defoon waaye kii ñu bëgg waxtaane moom ku ci duggoon genn ngoon sax balaa ngaa dem ni nga xam lan la defoon waaw lenn ci liggéeyam daal maanaam lu mu néew amul kenn kuy dugg ci diine te xamoo ci moom dara kon loolu rek tawfeex la bu mu rawee ñëpp ndax fi ne Abubakar bu ñuy noppee waxtaane lu mu defoon rek ku ko xamutoon doo ko xam ku ko xamoon fàtte moom nag boo waxtaane moom li mu jiitoo ñépp mooy moom ku dugg ci diine bu doon da nga cee def benn bisit génnaat da nga xam mooy kan wala lu mu defoon mu boole ci ay ngëneel itam nag te loolu daf ñuy dugalaale ñun nii bi lislaam di génn di wut fu mu làqu réewam moom kii ñuy bëgg waxtaan moom fatal waa lislaam kon loolu tawfeex la boo xam ne dañuy dugal ñun africains yi ndax réewam ci réewu Afrique la bokk muy ko am solo koo xam ne dafa feeñal lu bari ndax ba ñuy fondement l'islam la ñëw bokk ci birig yu njëkk yi xam ne continent yépp ci continent yi nga xamoon ci jamono yonent bi bu ci ne am na ko teewal moom moo teewaloon Afrique nekk ku ràññi ko waaye nag li gën a neexa nag lépp loolu ci ay mbiram mooy temu waxtaanam yi nga xam ne yonent bee koy joxe mooy li mu wax ci moom muy lu neex bi ma sabaxtani ilal janna yaa Bilal ajjana nga xam ne dañ ko ràpp kenn du dugg ku dul ngeen jimi def bu ñu fëggee malaaka dañaa koo xam ne mu ne mën a Muhammad ñu ne bi ka amartana an laa xam nga lu ñu koy wax ne duñ yow lañ digaloon bu ñu ubbil kenn jiitu la kon yow rek la ñuy ubbil daal di ubbil Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye nag dafa dugg rek jéggi tànk Seydina Bilal moo tax bi mu ñu bisee ca rañaan mu ne waaw Bilal loo doon def ba jutuma àjjana waaye man damaa dugg rek daal di dégg sa teppi tànk yi sama kanam kooku xam nga ne kon boobu rek doy na walis yépp kon kooku muy Bilal ibnu Rabah moom la ñu war a waxtaane tey nekkoon nit ku ñuul dëkk ci réew mu ñu wax Éthiopie nga xam ne bi saaba yi gàddaayee seen gàddaay bu njëkk foofa la yàlla xamal yonent bi ne buur ba fa nekk ku maandu la ci diine nasaraan la bokk waaye kenn du fa tooñ kenn daw leen làkk ñu muy Éthiopie daal di dugal kon Afrique kon kooku am na tawfeexu moo njëkk a fat lislaam ci réewam li nga xam ne itam moom la ko ñépp xamee daa neex ba tey te bokk ci ay rafetam tur wi yàlla gën a bëgg mooy ku ko wéetal mooy kuy xam Bilaal da nga ci xamaale loolu ahadun ahad ahadun ahad ahadun ahad moo tax waa ji tàmbalee wax ji muy wax ci Bilaal mu ne ahadun ahad ahadun ahad sarxaatun taraddadat jibaalu makkata as-sabhatu sadaha ay yuuxoo ngi noonu di wax baatub ahadun ahad yoo xam ne montagne yi Makka yi nga xam ne juróom-ñaar lañu dañ ko daan répété ni mu koy waxee day montagne yëpp dañu ànd ak moom di wax loolu moom Seydina Bilaal ci jamono am koy wax moo tax mu ne sarqaatun saaxidaatun min ahmaaqi qalbi muminin fi jasadin naxiilin li abdin abasiyin asarra ala an yushira islaamahu wa yuclina wa yuhlinahu ala ruusi ashhaadin dimna sab'atin ala rasihim rasulul islam sallallahu alayhi wa sallam ahadun ahad jooju nee na ay baat la di ay yuuxu yuy yéeg jëm ci kaw waaye tukkee ci xóot ci xolu ab jaam boo xam ne jullit la woon bu dëkk Abasa yaramam nag yàlla dafa dogaloon muy ko songoŋ ndax mbugal yi ñu ko daan mbugal ak néewal doole yi ñu ko daan néewal doole muy ku sew nii ngay gis nii mu ne li abdin abashiyin asarra ala an yoxlina an ñeel jaam bu dëkkoon Éthiopie boo xam ne doxuñu ci nen rek dina feeñal islaamam ci kanamu ay seere yoo xam ne juróom-ñaar lañu te kenn kay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la keroog bi muy jébbalu laqad kaana bilaalan abdan li umayata ibnu xalaf ahadu sanadidi xuraysh wa raxshan min ruusi kufri makkata allazi xaalahu
بقدر ما أفسهه أن يخرج عبده عن طوعته معلنا إسلامه وإيمانه برب محمد عليه الصلاة والسلام الواحد الأحد. waaw kooku may Sidina Bilal li nga xam ne ab jaam la nekkoon ñeel ku ñu wax Umayyah ibnu Xalaf comme ni ñu ko seetaanee ci film yi. Umayyah ibnu Xalaf nekkoon kenn ci sangi Makka yi bokk itam ci kilifay Makka yi koo xam ne benn bis rek la tiit jàq ci ab jaamam boo xam ne dafa dogu ci ne day feeñal ngëmam akuk toppam akuk dugg ci lislaam ci topp rabbi Muhammad te mooy borom Muhammad alwaahidul ahad ki nga xam ne mooy kenn. loolu merloo ko lool moom Umayyah ibnu Xalaf bi nga xamee ne dañu jàpp nit di ko dóorlu muy tontonteeg ñoom Seydina Amar sangam bi ne ko jëlal yar bi dóor ko waaye booba ngëmam ak lislaamam tax na mayatu ko muy dem di dóor ab jàmbur boo xam ne deful dara dul gëm yàlla ñu forcé ko ñaari yoon ba ñett mu fab yar ba sànni ci la nag Umayyah ibnu Xalaf ne dama laa moom sa guru ba ma la jëndee sama alal ba léegi kon nag dinaa la yar moo tax mu ne wa kaana la budda an yuj'ala ibratan hatta la yaxsuwa al abdu wal imaau al abidu wal imaau haswahu fa kaana sayyiduhu yatrahuhu fi shamsi ala ramdaa wa yadahu arraha al kabira ala zahrihi taratan wa ala sadrihi taratan tasharuhu shamsu mu ne li mu def loolu ci kanam ñëpp moo tax ñu bëggoon koo duma yoo xam ne mbugal moo xam ne dana nekk ab yee akub xalamukaay ci képp koo xam ne ci jaam yi nar ngaa jaar fi mu jaar bàyyi ngay jéem a wane sa tuub kon mbugal mu rëy lañ ko war a mbugal ndax mu nekk ibar maanaam loo xam ne boo ko xalaatee tiit ba doo def li mu def loolu lañ jublu woon ci mbugal yi ñu doon mbugal Seydina Bilaal mi nee na boobu nu mu doon def nee na da ko daan yeew tëral ko ci jant bi digg jant bi ci suuf su tàng jër soo xam ne day mel ni luy génne ay saxar mu di ko ci jaaxanal di fab nag dëbbukaay xeer yi ñu doon dëbbe wu diis te tàng teg ko ci dënd bi léeg-léeg mu teg ko ci ginnaaw bi xataa yasarahu samsu ba jant bi di ko lakk sëñ Sàmbay nee na teg nañ ko ci sawara woo xam ne dara fayut taal bi lu dul gere sam ngir di ko mbugal mu ne wa yakaadu sama'uhu yaqtuluhu wa yarsul ma al barida xawlahu kay tushirra al rimala wala yanaalu minhu xatratun tuballilu shafatayhi al mutashaqiqatayni sid li siddati shami dañ ko daan tëral ci naaj ba pare fab ndox mu sedd di ko tuur ci wetam xam nga boo maree te gisoo ndox sax mar mën naa bañ a metti waaye dañ daan wuti ndox mu sedd gannaaw bu ñu ko tëralee ci naaj bi di ko tuur ci li ko wër te benn toq du ci dugg ci gémmiñam ci ñaari tuñam yooyu nga xam dañoo mujj wow koŋ ba mujj xar ndax te dara waral ko lu dul man mu ne wa yaqulu lahu ukfur bi rabbi muhammad uxaffifu anka bi ma bika min azabi naa ko weddil yàlla muhammad boo bëggee ma woyofal mbugal mii ma lay mbugal loolu la ko sang bi daan wax muy Umayyah ibnu Xalaf bu ko defee fa yaxtifu bilaalan fi amaaqihi ahadun ahad mu ne fa yastaddu sayyiduhu xasaabahu wa yastaddu huwa inaaduhu buñ ko mësaan dóor naa ko weddil buñ demee ba taxaw ne ko weddil yàlla Muhammad ñu woyofal li nga nekk day daal di yuuxu gu tukkii ci biir xolam min amaaqihi lu muy wax ahadun ahad loolu ku ne gis na ko ci film bi bu ko defee sang bi daal di dolli mbugal mu ko mbugaloon mu dolli ko waaye moom itam dëgg gu mu dëgg ak dëjërle gu mu dëjërle moom mu dolli ko rek la ko doon jëriñ mun a wa yarbatuhu min hunuqihi bi hablin min liifin wa yuhtihi lil xilmaan yal'abuuna bihi fi sikaki makka wa shihaabihi wa yuxsifunahu bil xijaarati hatta isaa malloo tarakuhu fi shamsi musxil yadayni wal rijlayni wal xadamayni dañ ko daan yeew ay buum ci dox gi buum yoo xam ne ñi ngi ko defe ci cëggi tàndarma yooyu dañ ko daan wooyee buum yooyu buumi liif lañ ko doon wooyee ci arab yi nee na bu ko yeewee noonu nag da koy jox xale yi ñu jàpp ci nos bi di ko xëcc muy daanu ci mbeddi Màkka yeeg xur yi
nee na ñu xale yi di ko foyee di ko sànni ay xeer di ko yuuxu buñ demee ba nga xam ne nag sonn nañ ci niñ koy yuuxoo nee na ñu sànni ko ci jant bi yeew ñaari tànk yi yeew ñaari loxo yi mu jaaxan ci jant bi ba jant bi di ko lakk mu ne wa yamurru alayhi Waraxata ibnu Nawfal zalika rahibu allazi tanassara fi ljahiliyati waraahu fi hadha alazabi fa yaqulu lahu naam ya Bilal ahadun ahad wallahi ya Bilal law mitta la attaxisanna xabraka xanaanan wa arju an yaqbala allahu fiihi mu ne noonu lañ ko naan di ko mbugal bu ko defee am na génn góor bu baax bu ñuy wax Waraxata ibnu Nawfal ci ñu duggoon ci diine nasaraan ci jamono yi yonent bi doog a feeñ ci la bokkoon daana wax ay kéemaan yu bëri ci yonent bi daana séentu itam téere yi liñ doon wax naan yonent mujj jamono fii lay ñëw moom gis na yonent bi doog a dem waaye mi ngi ko doon xaar góor bu baax boobu nga xam ne ci yonent yàlla ci diine yonent yàlla Isaa la nekkoon bu mësaa romb Bilaal ñu koy mbugal da ko naan naam yaa Bilaal waaw Bilaal ahadun ahad sax ci de bu la ci dara mën a jële waaye maa ngi giñ ci yàlla ne boo faatu woon tey ci mbugal mii lay mbugal sa bàmmeel moom laay def sama ñaanukaay te maa ngi yaakaar ne yàlla dina ma nangul lu ma ca ñaan nii la Waraxata ibnu Nawfal daan wax bu gisee ni ñuy def Bilaal ci mbeddi Makka yi mu ne wa yasfaqu nabiyu alayhi salatu wassalaam ala Bilaal fi hada al azab allazi laa yaxmiluhu jabal laa taxmiluhu ljibal mu ne yonent bi nag daana jàkkaarloo loolu ñuy def Seydina Bilaal xolam metti ndeysaan te du ci mën dara ndax jaamu jaamur la moomu ci dara mënu ci dara mais nag mu gis ñu koy mbugal moo xam ne montagne sax attanuñu lii ci ni mu ko daan gise bu ko defee fa yaqulu Aboubacar moom yonent bi daal di wax Aboubacar ne law kaana indana maalan la nashtari Bilaalan wa ahtaanaaku mu ne Seydina Aboubacar mu ne ko naam mu ne ko bu ma amoon alal de dinaa jënd Bilaal mii goreel ko mu ne wa yafhamu Aboubacar isharata nabi sallallahu alayhi salatu wasalaam wa yashabu ila Umayya ibnu Xalaf yaxridu alayhi shiraa Bilaal wa yasiduhu fihi bi Aboubacar déggee loolu yéen ci wax rek daa dem këram lam fa amoon ci alal mu def ko ci poosam ñëw ci Umayyata di ko wax waaw doo ma jaay jaam bi ngir bëgg mu jaay ko ba mu goreel ko ndax dégg li yonent ci baax bu ko defee itam da ko daan dëdduloo naan ko yow boo ko reyee da ngay perte te mën nga cee am alal kay au lieu nga koy rey nii ci naaju kay tey ma koo jaay nee na noonu la jàppoog moom ba benn bis mu nangu jaay ko fa baayaahu bi xamsati awaaqin min fiddatin wa yaqulu lahu wallahi law lam taarid illa uqiyatan waxidatan la bixtuhu lak ci noonu la sax ba mu nang ko koo jaay ci juróomi awaq nag ci jamono jooju benn bu nekk ñeent fukki dërëmi xaalis lay firi kon téeméer ak ñaar fukk la nangoo jaayee Seydina Bilaal nee na mu jënd ko mu jaay ko ba pare ne ko billaay mujj naa dem ba soo ma joxoon benn uqiya rek ma jox la ko bu ko defee Seydina Aboubacar tontu ko mu ne wa yuraddu alayhi Aboubacar qaa'ilan wallahi law abayta illa mi'atan lastaraytuhu minka man itam damaa ngiñ ci yàlla ne boo bañoon fii ak téeméer danaa ko jënd ci yow ndax dégg rek li mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne su ma amoon mu daal di comprendre junj yonent boobu moom alaamam loolu rek la koy def mu ne wastaraahu Aboubacar wa a'taqahu li wajhi llahi taala alkarim fa yaqulu Seydina Umar min haza Aboubacar sayiduna wa ahtaqa sayidana Seydina Omar bi mu tuubee gis noonu yonent bi def noonu Aboubacar def mu ne Aboubacar mi daal mooy sunu sang ndax moo goreel sunu sang te Bilaal la ci jublu kon nga xam ne kii fa mu eggoon fu kawe la ba Seydina Omar mi nga xam ne mooy deuxième xalif wooye ko sang waaw ndax ngëmam ak tolluwaayam mu ne wa tamdil ayaamu wa yulaazimu Bilaal rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa yusbihu awwalu muazzinin fi lislam yuazzinu li nabii alayhi salatu wasalaam fi safari wa fi xadari nii la Seydina Bilaal duggee ci lislaam takkoo ko yonent bi ba bi ñu gisee kéemaanu nodd xam ngeen ne lu kéemaan la ndax bi yonent bi di xalaat nan la ñu war a wootee nañ wut bëri ko jóolool yi di ko tëgg ñii naan nañuy wut tabale di ko tëgg yooyu yëpp mu ne leen dafa nuroog li majoosi ak yahud yi def waaye benn waay moo gént ñu di ko sa baati nodd yi mu ñëw di ko wax yonent bi fi mu koy wax Seydina Omar jóge ca këram moom itam ñëw
ñëw dégg li waa ji wax mu naan ah man de damaa gént loolu man tam ñëw doon sa ko wax si yonent bi daal ne gee Seydina Bilaal da doon ku neex baat te xumbu la ko mu ne ko noddal nii la Seydina Bilaal nekkee ki njëkk yëkkati nodd ci lislaam mooy moom Seydina Bilaal xam ngeen loolu rek ndam la loolu moo tax ñu wax ci tàmbali bi ne ku dugg ci lislaam loo ci néew ay temps di nga xam ne Bilaal mii moom la ñuy wax noddkat te Aboubacar li muy rëy ngay jëf fi ne bu ñu ko nekkee du nga fàtte te nit mën naa nekk ci lislaam te du xam lu Aboubacar jëfal waaye Bilaal moom ku ci dugg rek xam lu mu jëf kon noonu la nekkee noddukatub yonent bi alayhi salaam di ko noddal ci buy tukki ak bu teewee wala yaxtalifu anhu fi xaswatin aw safarin mësta wuute nag benn xare bu yonent bi def wala benn tukki fu muy dem kay moom mooy ànd di yëkkati nodd mu ne yaxtimulu taxaamahu allazi ashara bihi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yawman wa yaqulu kaana yamurru alayna shahru wala taxaama lii wa li Bilaal illa shay'an yuwaarihi ibtu Bilaal mu ne nii la taxaw yonent bi fu mu mën ci jëm te buy dem nag mi ngi fab ab mbuusam bokk ko ci poqataan bi ndekk yoolu mel ni muraake la cay def buñ demee ba xiif te dara amul yonent bi ne ah dara amu fi lu dul lii Bilaal di bokk rek de ibtu Bilaal daal moo fi am kon ku yóbbu rek mu ne ñamam woowu yonent bi ko daan jëbb daan ko junj léeg-léeg waaw naan ay weer daanañ ko toog lenn luy jaar ci sunu boli yi du am maag Bilaal bu dul lii Bilaal di bokk ci bokktaanam mi muy gisee si kon loolu it tawfeex la ci moom wa taati xaswatu badrin wa yaxruju Bilaal ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa yara bayna al jumuuhi al mushrikin Umayyata bnu Xalaf zalika al jabbaaru allazi kaana yamussuhu suu al hasaabi fa yaxtifu Bilaalan qaa'ilan Umayya ibnu Xalaf laa najawta in naja nee na ci loolu la sax ba yonent bi génn jëm Badar ànd ak Seydina Bilaal nee mu dem dugg ci biir xare bi di daw ba ne tëccët ci sangam ba ko doon teg ay xeer yu metti ca Màkka muy saay-saay bi nga xam ne jabbar lañ koy mën a ku bëri ay histoire nee na te mu jiitum ci musrik yi nee na mu ne ko Umayya ibn Xalaf mu daal di koy gestu ne ko yaa Bilaal mu ne ko laa najawta in naja giñ naa ci yàlla ne boo muccee tey du ma mucc maanaam maa yow tey foo kenn dem ci sa alaxira noonu la ko wax te am na ci benn saabu bu saf xorom Abdullah ibn Mas'ud la nee na waaw yal na yàlla yërëm Bilaal waay man xañ na ma sama mubbi koŋ ya ma yoroon xañ na ma sama jaam bi ma yoroon ndax Abdullah ibn Mas'ud da doon xaritu Umayya ibn Xalaf bi mu demee ba xam ne yëf yi ñàng na rek mu ne ko Umayya ibn Xalaf kaay déedéet Ibn Mas'ud ne ko xanaa bëggoo maanaam da koo fekk nag mu dajale ay mbubbi koŋ yu bëri jële ko ci xare bi di ko dajale di garang-garang moom mu ne ko xanaa bëggoo lu ëpp lii kaay jël ma jàpp ma jaam bu ñu muccee ma jox la lu ëpp lii mu daal di bàyyi lam buuboon ci kii yëpp jàpp ci waa ji nag ne ah kii kay moo gën a yomba yóbbu far yàlla dogal nag Bilaal na tëj ca teg moom ba Bilaal ne tëj nag ne ko yow mii yow kay maa ngi wàcceel na boo deewul tey ma dee waaw daal di koy song mu ne wa yaxjumu alayhi hajimata asadil jarihi wa yumakkinuhu llahu minhu fa qatalahu bi yadihi allati kaana yuwasiquha Umayya mu daal di tëb rek song ko song moo xam ne daa mel ni song nu gaynde bu doon xeex bañ jam ko ba deretam génn ni muy ñànge nee na noonu la Seydina Bilaal def ci moom dal ci kaw suñ borom jàppandal ko nag mu dugg ko daane ko fa mu daan teg doj yi ci dëndam foofu la dóor jaasi ji moo tax nag saaba bi ne waaw waay Bilaal rey nga ma ndax man sama kii yama yoroon sànni naa ko jaam bii ma bëggoon a kii moo tax ma ne yàlla na nga yàlla yërëm Bilaal man de yàlla lor na ma man kon noonu la ko sunu borom jàppandale mu daal di rey kooku nga xam ne loxoom yooyu mu daan yeew ca Makka loxo yooyu la ko yàlla jàppande mu rey ci Umayyata wa yasfi llahu sadra Bilaal sunu borom saafara nag xol bu tàngu Bilaal ba mu yoroon ndax sang bi ko doon def loolu yi meer ma mu amoon ci xolam itam sunu borom demal ko ci jàppandal gi mu ko jàppandal mu rey ko mu ne wa yaxtiful muslimuuna bi badri ahadun ahad julli ji buñ mësaa rey kenn ñoom ñëpp allahu akbar la ñuy wax waaye bi Bilaal reyee kii ñëpp daa mel ni suñu borom da leen xiir mënuñu wax dara du ahadun ahad ñoom ñëpp mel ni fàtte nañ allahu akbar jën doon wax
loolu lépp dolli kon ci teraange sidna Bilal mu ne wa tamdil ayaamu wa taftahu makkata abwaabaha ala misra'ayha li rasulillahi wa sahbihi wa yadxulu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam al-Kaabata wa ma'ahu Bilal wa Usaamata ibnu Zayd wa salla fiha rak'atayni wa yathamu al-asnaama wa kaana 360 wasanan wa huwa yaqulu jaa al-haqqu wa zahaqa al-baatilu inna al-baatila kaana zahuuqan mu ne ci loolu la ñu wéy ba ñu def fatu makkata ba ñuy dem nag Seydina Bilal mi ngi ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam Bilal daal di dugg yonent bi jàpp ci loxoom ànd ak moom ñu dugg ci kaaba gi moo ku ñu wax Usaamata ibnu Zayd jàngoon nañ histoire bi ñëwee mu dugg ci biir julli ñaari rakka moom yonent bi daal di fab yatam wa nag di ko dóor ci xërëm yi di leen toj ñetti téeméeri xërëm ak juróom benn fukk te bu koy toj nag danaa jaa al haqq wa zahaqa al baatilu dëgg dikk na baatil naaxis na bis ni ki day maanaam neen waaw noonu rek lay demee innal baatila kaana zahuuqa neen moom fu mu nekk lu mu yàgg-yàgg day mujj rek naax saay aaya boobu alxuraan wax moom la yonent bi doon wax ah nee nañ bu mu ko dóor rek day daal di yuri ko li ko dalee ca kaw ba ci suuf yamu ca nag wa yamuru Bilal fa yarqa ala sahti kaabati li yaxtifa bi awwali azanin fi makkata allahu akbar mu ne Bilal yéegal ci kaw kaaba gi boo yéegee na nga nodd Seydina Bilal daal di yéeg ba ca kaw kaaba ga daal di yëkkati allahu akbar mu ne fa taraddada jibaalu makkata sada asana Bilal bi kalimatil haqq bi mu ne allahu akbar daal ni ko yàlla mayoon kàddu gu rëy montagne yi màkk yëpp dañoo ànd di vivre di def écho boo xam ne ñëpp a ko déggandoo ndax ni Bilal di wax wa baxdama waaw loolu mi ngi ko def baxdama raddadat aninahu min xablu allah ahadun ahad mu ne daa mel ne loolu yàllaa ko fayee boobu ba montagne yi di yëkkati la nga xam ne bañ ko doon def day metti muy yuuxu naan ahadun ahad moom la ko yàlla fayee tey bi wëktiwaar bi ñëwee mu yëg ba ca kaw kaaba ga di wax baatu allahu akbar ngir nañ ko doon suufale fële mu koy wax bii yoon tey jëme ca kaw wa yubassiru nabiyya sallallahu alayhi wa sallam Bilal bil janna xam ngeen asharatul mubashara bil janna fukk lañu waaye ëpp nañ ko ndax képp ku yonent bi wax dara ci àjjana rek loolu itam bégalal ci àjjana ndax Seydina Bilal nii yonent bee ko bégal ci àjjana nu mu ko bégale bi ma sabaxtani yaa Bilal bi ma sabaxtani ilal janna maa daxaltu jannata qattu illa sami'tu shaxsaxata nehlika amaami koo Bilal noo def ba jiituma àjjana waay man daal damaa teg sama tànk rek dégg sa tànk yi naan tepp ci sama kanam kon kay bégal la ko ne te naan àjjana ni mu ko defoon Seydina Abbas si ba la ñu passé ne ko yow diggante ñaari xale lay ni ngay dëkk loolu itam bégal la ci àjjana la mu ne nii la ko yonent bi bégale ci Bilal waaye ba nga ko laajee ne ko waaw looy def ba jiituma àjjana waaye ndax man damaa dugg rek dégg sa tànk yi ci kanam Bilal da koo tontu ne ko yaa rasulallah maa ahdastu qattu illa tawaddaxtu ala alfawri wa wajadtu anna lillahi taala an yusalli rak'atayni bi hadha alwudu mu ne ko yow yàlla yónni man de xaw ma lenn lu may def lu ñeneen ñi du def lu dul gis naa ne fu sama njàpp toje rek ma daal di jàppaat te bu ma jàppaatee rek day gis ne yàlla war naa koo julli ñaar rakka ci njàpp moom mu ne ko waaw kay lii nga ma juutee àjjana kon nag posé ngoogu nag ñëpp dañ ko dégg fu njàppam toje rek day daal di yeesu julli ñaari rakka kon nag moom ci loolu la jàpp ne moom la jëf ba yonent bi njëkk a gis ay tànkam bi muy dugg àjjana rek daal di jéggi tànkam dégg ko muy capax wa yantaxilu rasulu ila rafiqi al ahla wa yashabu Bilal ila abi bakr siddiq wa yaqulu lahu ya xalifata rasulillah laqad samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu afdalu ahmali ummati aljihadu fi sabilillah wa qad aradtu an uratiba fi sabilillah hatta amuta azin lii fi irtihali ila sham bi ñu saxee ci loolu ba yonent bi xëy dem nag alayhi salaatu wasalaam fekki boromam Seydina Aboubacar moo nekk xalifa mu ñëw ba ci moom ne ko yaa xalifata rasulillah yow mi nga xam ne yaa fi wutu rasulillah man de mës naa dégg yonent bi ne li gën ci li jullit di jëf mooy di jihaad fi sabilillah ma dem Sham booba jullit yi ñoo moom Sham te booba la fa Muawiya nekk di def ay victoire rek di ubbi ay dëkk yu bëri mu ne nag da ko jox ndigal mu dem takku solo soldaar nekk foofa di xeex ndax dégg na ne yonent bi nee na li gën ci jullit li muy jëf mooy di xare ci yoonu yàlla
mu ne fa qaala Abu Bakar yaa Bilaal unshiduka Allah yaa Bilaal wa hurmati wa haqqi laqad kabirtu waxtaraba ajali aqim mahi wala tatrukni. bi mu waxee loolu Seydina Abu Bakar da ko ne Bilaal tax naa na paxtab yàlla yow gis nga ne man ku magee laa fi mu ne te wóor na ma ne sama dégg jege na waaye bu ma bàyyi fii di dem waaye taxawal sama wet. mu ne fa xaama Bilaalu maha Abu Bakar yu'azzinu lahu hatta maata Abu Bakar mu daal di bàyyi lam namoon ndax li ko xalifa bi yonent bi alayhi salaam Abu Bakar wax loolu dugg xolam mu daal di bàyyi lam namoon daal di toog di noddal Abu Bakar nan daan noddal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba Seydina Abu Bakar faatu wa tawalla xilaafata Umar ibn al-Khattab fa sahaba ilayhi wa qaala lahu misla ma qaala bi Abi Bakar ba Seydina Abu Bakar nelawee itam daa ñëw ci Omar bi nga xam ne mooy xalifa wax ko la waxoon Abu Bakar te mooy dégg naa yonent bi ne li gën ci li jullit di jëf mooy jihaad damaa bëggoon nag nga jox ma ndigal ginnaaw yaa xalifa léegi ma dem saam nekk ci soldaar yi di jihaad mu ne wa xaamala Omar ibn al-Khattab an yusniyahu fi ma azama alayhi fa aba wa qaala lahu misla ma qaala Abu Bakr waaw wa xaawala Omar an yusniyahu fi ma azama fa aba mu ne Seydina Omar du wax mu ne daal wax defaral naa ko Abu Bakr waaye bii moom dimbali ma rek mu daal di lànk war taxale ila Sham daal di gàddaay dem Saam daal di nekk soldat di xeex bu ñuy demati mu ànd ca bi muy dem nag wa sahaba ila Saam maha axin lahu fi diini yuqaalu lahu Abu Rawaxata bi muy dem nag am na benn xarit boo xam ne daawuñu tàggoo bu dëgg bëccëg ci diine ji ñu bokk nekk ay xarit mais mu ànd ak ku ñuy wax Abu Rawaxata ba muy dem Saam bañ demee Saam nag ñu ne fa lu yàgg benn bis ñu bëgg a wut soxna yàlla dogal ñu yem ci ñaari nit ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay ñu bëgg a noo leen ñoom ñaar waaw wa zahaba yaxtabaani shaqiqatayni bañ demee nag waa ji bëgg a wax Bilaal ne ko bàyyi ma wax fa xaatabahuma li ahlihima Seydina Bilaal ne ko bàyyi ma wax mu bàyyi ko mu ne waa kër gi wax ji su xoromu mu ne ataynaakum xaatibayni wa qad kunna kaafirayni fa hadaana allahu wa kunna mamlukayni fa ahtaqana allahu wa kunna faqirayni fa aghnana allahu fa in tasawwajuna falhamdulillah wa in tarfudu fala hawla wala quwwata illa billah wa salaam dane waa kër gi ñun daal ñëw nañ di wut ñaari soxna yoo xam ne ñu yéene leen jur ñu bokk ndey ak baay waaye nag bu leen ñu laaj fi ñu dëkk ak nu ñuy def dama leen di wax léegi luy suñu mbir mu ne ñun dañoo ñëw di labat seen ñaari gune yee bi ñu ñëw itam dañoo na ngeen xam ne dañoo nekkoon ñaari yéefar suñu borom gindi ñu dugal ñu ci lislaam ñu nekkoon ñaari jaam itam suñu borom goreel ñu libéré ñu nekkoon ñaari ñu amul dara suñu borom oomalal na ba nu oomal su ngeen ni mayee fa lillahi alhamdu su ngeen nu deltoo ginnaaw laa hawla wala quwwata illa billah jëkkër waa ji ne ko bàyyi xale bi ne ko ngeen lan mu delluwaat ci mu ne ko may naa leen nii la xutba ñaari soxna yi ba borom kër ga daal koy waaw ñoom ñaar ñëpp ñu may xel waaw maanaam wax li nga doon ak li dëgg rek waaw kunna kunna kaafirayni fa hadana allahu wa kunna mamlukayni fa ahtaqana allahu wa kunna faqirayni fa aghnana allahu waaw fa in tasawwajuna fa alhamdulillah wa in tarfuduna fala hawla wala quwwata illa billah mu jeex fa sawajuhuma walhamdulillah mu ne ñu daal leen di may ci saase kenn ku ne jël sa soxna dem wastaxarra Bilaal fi Shaam hatta jaa Umar ibn al-Khattab fa azina lahu fi bayt al-muqaddas wa haaja zikriyaahu fa baka fi azanihi wamtanaha Bilaalu ba'da zalika anil azani foofu la sax nekk faak soxnaam ba ñu ubbi dëkk yu bëri ba ubbi baytul maqdis xam ne Seydina Omar bi mu nekk xalifa lañ ko ubbi léegi Seydina Omar ñëw visité ci Saam bi mu ñëwee ànd ak Bilaal ba ca baytul maqdis ñu yëkkati fa ak nodd Bilaal yëkkati fa ak nodd waaye nodd gi ni mu neexee ak ni mu pumbe daal jooyloo si ci la Seydina Bilaal nag ne bàyyi naa nodd dootuma nodd waaw mais bàyyi naa nodd bis ni ki tey waaye bi mu bàyyee nodd ba dem ba affaire bi yàgg nekk Saam lu yàgg wa zaata yawmin yara Bilaalan fi manaamihi annabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa qaala lahu ma haza al-jafaa'atu ya Bilaal
ama ana laka an tasurana fantabiha Bilal min nawmihi hasinan wa sidda rahalahu ila masjidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. benn bis la tëdd di nelaw rek yonent bi feeñu ko ci gént ne ko waaw Bilal béccingal gii ak bàyyi gii ñu bàyyi lu ko waral waay jotut nag nga ñëw Medina siyaara si mu ne bërëg tiite ci nelaw yi rek daal di war gileemam daal di dawal koy wuti Madina ca barabu ca jàkka yonent bi alayhi salaatu wa salaam. wa ata xabrahu wa jaxala yabkii hindahu wa yatamarraqu alayhi bi bi egsee ci biir Madina daa juwal rek barab ba di jooy yoo tar ba pare di ba daanu ci xabra bi ndax gént gi mu gént mu ne fa aqbala alayhi Xasan wa Husayn radiyallahu anhuma fa jaxala yuqabbiluhuma wa yudammuha wa yabki fa qaala lahu ya Bilal nastaxyi an tuazzina fi sax bi mu demee ba Medina nekk ci xabru bi di jooy ak di baddaanu ci kaw xabru bi ndax gént gi mu gént foofu la ko ñaari sëti Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu tedd yi fekkee muy Asan ak Useyn te ñooñu si yonent bi moo ne ñoom ñooy sangi waxambaane àjjana te da daan nekk ci kaw minbar bi di xutba seen Asan ak Useyn di jéggi mag ñi nekk ay xale yu ndaw sëbax moom yonent bi mu daal ni cëpp wàcc minbar bi meeb leen ñoom ñaar yéegaat teg leen ba noppi doo ko continuer xutba bi ndax sopp leen nee na bi ñu ko fekkee foofu buy jooy ñu ne ko nag yow Bilal ñun daal dara lañ bëggul lu dul tey jii ci fajar nga nodd te fekk ne woon na bàyyi na nodd mu ne nag waaye fa lam yastatiha an yarfuda haza talab fi haza maqam waaw waaye ñi ko laaj ñan la te moom bi mu gisee Asan ak Useynu daa tàmbali di leen fóon seeni loxo foofu leen ñoom ñaar dal ci ak dënnam di barkeelu ca yonent bi daa def ci ñoom foofu nag lañ ko ne dañoo bëgg nag tey jii nga nodd te fekk bàyyi woon na nodd waaye nag mënta gantu sàkku bii nga xam ne ñaari sëti Rasulullah yu tedd yii ñoo ko ñaan ba pare ñaane ko ci xabru bi mu ne kon foofu moom mënta def lu dul nang mu bàyyi ba fajar fa ala sëtil masjidi fii sahat waxale allahu akbar fartajafal madinatu deful dara lu bari ba njël rek mu jóg waaye ba mu ne allahu akbar madina ci bépp daf doon yëngu fartajafal madinatu waxaale ashhadu an laa ilaha illallah zaadat rajfatuha ba mu ne ashhadu an laa daa mel ni dañoo dolli yëngu ko mu gën a yëngooti waaye ba mu ne anna muhammad rasulullah xaraja rijalan jamihan wa xarajat nisaau min hudurihinna fama raaw yawman akbara baakiyatan min madina ba mu ne wa anna muhammad rasulullah moom góor ak jigéen ñëpp a gëndandoo ànd ñoom ñëpp xiiw di jooy yoo xam ne waa Medina waat nañ ne ba Medina sosoo ba léegi kenn mës a gis ñu góor ak ñu jigéen bëree nii di jooyee nii ñëpp ànd di jooy ndax liñ dégg lu tax min zalikal yawmi mu ne faqat xaaja asaanuhu wa sawtu rahimi ahsana annaas wa aswaaqahum li sayyidil xalqi sallallahu alayhi wa sallam lu tax ñu jooyee nii maanaam nodd gi mu nodd dafa dugg seeni biir xol ba pare baat bi daa neex ba nga xam ne ñoom ñëpp dañoo yërëmtalu waaye nag li mu ci boole mooy ni ñu bëggi woon yonent bi ni ñu ko soppee woon loolu lépp bi Bilaal nottee daa mel ni yonent bi daal dégg ci seen biir loolu liñ njëkk ba ñëpp ànd rek jooyandoo mu ne ma ba desa ba ba tilkal layli al mashhudi shadda Bilaal rihaalahu haidan ila Sham murtabitan fiha gannaaw guddi kii nga xam ne yëngal na ci Medina nag ba mu xëyee rek daal di war nag daal di takk jëmaat Sham dem nekkaat soldat nam ko nekk woon bu njëkk waaye nag li muy dem mi ngi bàyyi ci xolam ne guddi gii mu passé daal mën na maa rafet njort mutafaa'ilan la wax al fu'lu mooy loo xam ne da nga koo def jàpp ne lii gàtt nga la muy gàtt nga wu ne noddam gii mu noddu dina ci am bégal gi yonent bi bégal noddkat yi ndax yonent bi moo ne al mu'azzinuuna akmalu naas a'naaqan yawma al qiyaamati mu ne bi muy dem loolu lay xalaat ci xolam naan yonent bi ne nee na noddukat yi ñoo gën a gudd ay doq bu yawmal qiyaama yi Ibou Sakho laa dégg mu koy nettali nee na gileem moo fi gën a neex la ndax nit putam daa gàtt nee na buy lekk lu neex bu passé put gi rek jeex na waaye gileem mais day nee na nag noddukat yi nag looloo tax ñoom tam affaire day neex rek di dem mu ne wataati laxsatu raxiil xam ngeen nag àdduna ku fi mën a nekk rek ak loo baax ak loo bëri loo doon am ci xéwal bis dana ma sa ñëw mu ne nag waxtu laxas wa daal di ñëw ci moom nag wa yamuutu bilaalan han bid'in wa sittina sana
mu faatu nag moom Seydina Bilaal te boobu mi ngi am juróom-benn fukk ak nangam juróom-benn fan yu teg wa yudfana fi Saam mun daal koy denc foofa sa Saam wa yalxaqu bi rafiqil ahla mu daal di yëkkati ko nag daal di ànd jeeg rafiqil ahla te mooy dem ci suñu borom lu tax li yataqaddama bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daal di jiitu kanam ci kanam yonent bi fil janna ci àjjana ni ko yonent bi waxee ci hadis bi kama kaana yataqaddamuhu fi dunya yufsahu tariqahu ni mu daan jiitoo bu ñu ndeke Bilaal moo daan xàll bu yonent bi génn mooy jiitu comme ni ko murid di defee léegi sëriñ si am na ñoo xam ne foo leen séeni rek xam na sëriñ maa ngi ñëw noonu la Bilaal meloon noonu na mu daan jiitoo yonent bi di ko xàllal naka noonu itam lay nekkee ca kanamam ci àjjana jiitu ca kanam yonent bi dégg tepp-tepp yi moo tax mu ne ko bi ma sabaxtani maa daxal bi jannata illa sami'tu xas-xasata naxlika dama dugg àjjana rek daal di tàmbalee dégg sa tepp-tepp yi daal lii wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu